mul amini la tudde boppam nag dafa bëggoon sunu kilifa googu Amadou Lamine maa ngi koy nuyu di ko ziyaare yàlla di ñaan yàlla mu àggal ko fi c'est normal moo doon taawal te it booba moom dong la gis ci doom ju góor moo tax mu soppe woon ko noonu ba buy tudd boppam sax ëllëg mu naan Amadou Wade laa tudd danan abul amini laa tudd Ahmadou abul amini lay wax bàyyul Lamine la daan tudde boppam waaye nag muy ndokkeel ci xasiida bi ku seeroon ci xolam Cheikh Alxaaji Mouhamadou Gueye Baara mu doon ko ndokkeel ci sharxa bu mu sharxa xasiida boo xam ni Alaaji Amadou ko bindoon di ci tagg waa Ndakaaru ba mu leen fekkee ca Gueule Tapée ñuy tabaxal Pape Alxaaji Abdul Aziz kër mu tagg leen ni leen ansaara ali malikin ahla Dakar saliki amaltumu bi najlihi azizina al mubariki loolu la ko commencé mu ne yéen ñiy dimbali njabootu Malick yéen waa Dakar laa wax yéen ñi nga xam ni yéen a sóobu tariqa bi tey jëfanteeg doomu sëriñ alxaaji Malick ji Abdul Aziz mu yàlla barkeel mi jëfante bu rafet bii ba koy tabaxal mu tàgg leen xasida baa ngi fi tàgg leen ci ba tëj fu mu tëjee rek inspiration dikkal ko mu tëb dal ci yonent bi ni usrifu madhi lin nabi noonu la ko continuer waaye la mu ca dolli di ko tàgge yonent bi ni Seydi Cheikh El Hadji Malick bind laqad xaaja la ko defe di indi inwaani mujizaat yi rek di indi titre yi ay kéemaan yu yonent bi defoon te deful détails yi seen baay Sëriñ Modou Gueye ba mu gisee xasida boobu mu ni lii ku ko expliqué wul ku ko sharxawul taalibe yi duñ ci jariñoo mu jël xasida ba def ko sharxa ba mu ko sharxa ba pare mu indi waatal ko Alaaji Amadou ni ko sa xasida bi dafa jafe baat yi ñu ci jëfandikoo dafa tumuranke ku ko sharxawul nii kenn du ci gaaw a mën a jëfandikoo xoolal ma ko góor gi xoolaat liggéey boobu ci Sëriñ Modou Gueye def nag ca la waxe way wii ni xaalal musannifu abul amini hamdan li rabbin xaaliqin mubinin mu ni ki taalifoon téere bii de te mooy abul amin bàyyul Lamin Wadd li muy wax mooy hamdan maa ngi sant li rabbin borom boo xam ni xaaliqin lu am moo ko bind mu biinin lu biir moo ko biiral mu ni sëñ moo liggéey yaa man ata mahabbatan li saliki sharhan li ansaarin li ali maliki mu ni yaa man yow ki nga xam ni ata danga indi te li ko waral mooy mahabbatan li saliki sopp taalibe bi taalifoon lii moo tax maanaam yow cofeel gi ma sopp moo tax nga indi sharha boo éclaircir li ansaarin li ali maliki téere bi doon ansaaru ali malik yow Amadou Modou Gueye atayta indi nga maa yujibuhul bidaanu loo xam ne nit ñu weex ñépp bu ñu ko gisee yéem ko wa yata'ajjabu bihi suudaanu ni ñuul ñi nag buñ ko xoolee dañ ciy jaaxle Salila Baara
mu ni ko yow doomi baara ji ahmadu yow mi tudd muhammadu Géey juzita xayran yal na yàlla fay la yiw wa sharran ku fiita yaa aqi te yow sama mbokk maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla fegal lépp loo xam ni ay la mu ni ko ni nga ma ko joxe man de saxaxtu wéral na maa li nga xam ni sharaxta oo yow sharxa nga ko leeral ko mu nekk jummaanan comme tëmm wurus boo xam ni bii xusnan ci taar la koy niru yow kat xararta sellal nga xibbanaa yow sunu sopp ayaanan ay xol yu bari non seulement sama xol mais xolis képp kuy sama mbokk seral nga ko indi nga sharxun sharxa boo xam ni xat badagat bihi da cee fenk minat dujaa ci biir lëndëm ya matmuunuha li nga xam ni moo doon li ñu nuhu li ñu dénk way yépp génne nga ko ba mu feeñ dalailun li ko feeñal mooy ay argument yoo xam ni xat zaharat feeñ na biir na yow daal chiblun xëlluug nga mooy gaynde gu ndaw waaye yu baari min usudin xiilin boo xam ne bu dajee gaynde gar songanteeg moom bu gaynde gar gaw moytuwul mu daan ko ëmma doo wax loolu Sëriñ Moodu Géey balaaxatan koo ci dajel ci balaaxa dinga ko daaneel baraatan koo ci dajel ci baraa dinga ko daaneel bu dee yéen a ngi koy jële min xiilin ci waxef nag wax na rekk jële ko ci li mag ñi waxoon mu ni ko ujubatu tafsiri liy kéemaan yi nekk ci tafsir bii nga def kat yaa xaliilu yow sama xarit saxiixatu ak a wér jayidatun ak a rafet nabilun ak a tedd am noblesse saxaxaxa bi nga ko defee sharxa ba pare ki nga xam ni moo wéral sharxa bi mooy najlul atiqi ahmadu doomu atiq ba alaaji Amadu baayam al atiq abu bakrin la tudd ma zaala rabbal alamina yahmadu yàlla bu mu dañ di sant kii borom bindeef yi raaytuha gis naa sa sharxa bi nga def daal ka shamsi mu demee ni ki jant sahwan boo xam ni bi muy feeñ niir amul ci asamaan yi boo xam ni mazaxat dafa feeñ saxwan xat kashafat mu wuññi lil mushkilaati li doon lënt ci téere bi jumlatan yépp wuññi na ko jazaahu rabbi ni yal na yàlla fay ko moom Sëriñ Moodu Géey ahsanal jazaa'i gën jaa rafeti pay ma kulli man na ko fayaale ba fayaale képp koo xam ni zuntima in lil ilmi day askanoo jëm ci xam-xam yàlla nañ ci boole ñun ñépp na beneen way bi Sëriñ Moodu Géey ko way lii bi weesu Amadou Wade ko wax ci Moodu Géey waaye beneen bi Sëriñ Moodu Géey moo ko wax ci Amadou Wade moom it Sëriñ Amadou daa taalif benn téere tudde ko Tuhfatul Hujjaaj li man ihtaaj Ablaay góorgóorlu na ba xamoon na mu meloon moom góorgóorlu na ba génne ci defarlu ci boo xam ni tabaarakallahu te kat yu cosaan yàlla woon waaye bi mu ko gisee la koy yóbbu comme ni ma leen wax lii la mag ñi ànde woon laa la wax il collaborait pour l'avancement de la hadra bi ko doomam ji gisee te am possibilité bi fexe na ba man am naa ci Mouhamadul Moustapha am na ci moom am na ci yal na yàlla fay ko yi ci la ñu génne way yii bi ko Amadou fente jox ko Sëriñ Moodu Géey Sëriñ Moodu Géey xool ko dal di yëg ni yoon wi gën a rafet ci ñu jàng ko aj daal mooy téereem bii mu ni mais nag noonu la mën a nekkee
ndax ki ko taalif moo gën a màgg ci ñiy kenoy xam-xam yi sëñ mu duggee ko wax de tey jii mu ne Amadou ni mu taalifee la jàngalee ni mu daan yeetee la daan melale mais nee na kéemaan nekkul ci ndab li ci nekk mu seet ñu yëg ni la ca biir ndab lee seet mu wax way wi moom tim ci façon bii bu jafee gis na man gis naa ci ñaar mais ci ñoom ñaar laa ko gisee Amadou Wade wax na kafaani maa kafaani nii la ko defee bokkuñu poids nag mais baat ba muy daaneele moom lay doorewee yu ci ginnaaw sëñ Moodu noonu la def nii mu ni sururun lana faqrun wa gulmun bila mira zaqiratuna fawzun wa kanzun bila siwa mu ni sururun mbir mi dal xam ngeen lan la mbégte mu kenn xamul nu mu toll ñu ni ko lu tax mu ni lana faqrun ñun dañoo am tiitar yéen a ngi may dégg waa fédération de Mbour suñu moo duggee nee na dañoo am tiitar ak koom werante amu ci zaqiratuna sunu ndàmb lii mu ngi ci jublu Amadou Wane fawzun nee na réussite la wakkanzun trésor la bu ñu caché bila siwaa bu amul bu demee ni ki moom siwaa la daaneel moom la dooree ci wet way gi ci tegu mu ni siwaa naa sabax naa ko ndax yëg leen ni kuddul ñun Maodo ba mu ne sabax naa man siwaa naa ay yasabke bu ñu dajee ñun naa joojule ca biir naaja siwaa naa kuddul ñun sabax naa o ñoo ko raw bi ustaasi naa ndax sunu sëriñ bi sunu professeur bi Amadou Wade madan diir bu raw bu rëy lañ la rawee walam nax sa te ragalatuñu idraakan kenn dab ñu fa haada ndax Amadou Wade mi lana hudan mooy sunu guide bi ñuy dirigé mu jëlaat ni hudaana sunu guide boobule hëdaana moo ñu teg ci yoon xiina azza ba jafe am misaalu ku demee ni ki moom fa lillaahi maa ngi yéem te yàlla tax kenn xamul ma aata li mu joxe ci xam-xam nu mu toll walillaahi te maa ngi yéem te yàlla tax ma xawaa la mu am ci xam-xam denc ko kenn xamul nu mu toll loolu waaw moom laa la wax dama la yëgal ni booba ka ñun ñëpp a raw daay yëgle ni Amadou danaan wax fii ba ñagi Tiwaawan mu ne ko ñun ñëpp loolay wax ji xam nga Amadou danaan wax fii ba ñagi Tiwaawan maa raw sëriñ moo duggee ni ko ñun ñëpp ñoo raw fii ba ñagi Tiwaawan ndax yow loolu la ko wax da ko ni ñun ñëpp ñoo raw fii ba ñagi Tiwaawan ndax yow waaw walam naxsha idraakan te ñun ragaluñu ku ñu def hudaana hadaana ina azza misaaluhu fa lillahi ma aata wa lillahi ma xawa mu ni xawaa dafa làq min ulumil qawmi nee na mag ñi dañoo amee xam-xam seen xam-xam ya nag Amadou làq na ci maa loo xam ni law xawat bii bu ko amoon hidaabun mooy doj yu wow koŋ laamaarloo la ko arab di tuddee mooy doj yu wow yooyu ba ñuul doo xalaat jële fi toq ndox nee na li Amadou am ci xam-xam bu ko doj bu mel noonu amoon la yaxshaaha dina dem xuus duggi ca doj wa al itaasu ñi nga xam ne dañoo mar waxumte bu ñuy wëlbatiku réewal ñëpp ñu man di ndax riwaahu moom kat la muy nandali ñëpp ñëw ruwaatun min funuunin mooy di leen indil ay nettalikat yi xam-xam min funuunin bihi ci xam-xam yu mu dajale shatta yu taqale ko yu bari bu ñëwee mu naa la fànn bii diw lii la ci wax diw lii la ci wax
diw lii la ci jàngale nee na loola la daan nàndale nit ñi bu ñu ñëwee walam yudriku te ña fay naan jotaguñu xaaran lay tepp teppi ndoxam ma nee na ba léegi àggaguñu ci xóot xóot ba fa mu yem wa ma kaada min munam àgg foofa sax du mébétu kenn ca ña fa ñëw dañuy gëm ni daal dañuy naan ba pare rek dem mais mënuñu koo jeexal muna cheikhina ndax liy mébétu sunu sëriñ bii di ëmmadu nasrul ulumi mooy tasaare xam-xam fala tara lahu masalan doo gis exemple bu demee ni ki moom fii da zamani ci jamono jii wama gada doo ko gis ëllëg gada boobu moo doon alif boo koy defaraat sama mon frère dégg nga gada bu mujj bi nag mooy yaa nee na da ngay gis niir woo xam ni mu ngi jëm sa ginnaaw mustaqbilun ak bu jëm ci sa kanam yàlla liwan ak a bari drapeau yu mu sam fa mustaqbilun nee na foo jublu fekk fa daara yi ñu mu jàngal ba ñu samp daara mustaqbilun fekk fa nga wan ginnaaw it ay daara nekk fa yoo xam ne moo jàngal yi samp daara ya mu ni yàlla liwan ak a bari drapeau mi yëpp mooy fu ko mu jàngal ba nga samp daara rek drapeau nga na ma waxe woon waa Tiwaawan ni leen ñun amuñu diplôme ay diplôme lañu ñun sunu njàng duñu am diplôme da ngay jàng ba nekk diplôme yi ñi la jàngal ci yow la ñuy xamee ni ñi la jàngal ndekete ngand lañu yow bala ñoo xam ni ngand nga jàngali nit ba ñu nekki ngand loolee drapeau ya li waaxu safar drapeau yi nga xam ni moom la samp sell nañu te mooy tajdiidu ma rassa indana lii demoon ba ràpp ci ñun ci daara ji la yeesalaat ba ñu koy jàngale ñépp di ko jàng bi juhdin te mu defe ko farlu boppam jazahullahu xayran bi ma bana yal na ko yàlla fay yiw wu rëy ci li mu tabax ci boroomi xam-xam ba pare may ñaan binaa way woowu nag moom a gën a mën a rëy ci wayu sëñ Modou Gueye bi dafa rafet bu mujj bi binaa wa bihi baada salaati ala nabi wa taslimihi aful ilahi dafa naqare i'raab binaa yal na sax ci ñun aful ilahi ja ngay jël wa bihi yal na sax ci moom aful ilahi njéggalu yàlla waaye maa ngi koy ñaan baada salaati ala nabi ginnaaw bi ma jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa taslimihi ñaanal ko wóolute lay ñaan aful ilahi duma ko ñaan ngir sama bopp man rek wa man xafaa gis nga sunu wayjur yi ku ci nekk ba ngay tëj dangaa ñaanal ñiy topp ci sa ginnaaw ma kulli man lil ilmi zuxtifa'in la ëmmatu waat wax wa man xafaa la Sëriñ Modou Gueye wax yàlla na leen yàlla fayal yi muy exemple àndandoo bu rafet ba réussir bokk objectif ànd rafetal ko ba atteindre objectif bi seen objectif booba moo doon ñun ñii ñu ànd tey ñun ñëpp tënku jëm kër Seydil Hadji Malick yal nañ leen yàlla fayal yi li neex mooy ma ciy gëstu mag ñi di ma won yoon ma dem ngapparu seeti góor gi Ibrahima Faye ziyaare ji ko di wëlbati ko daje góor gi Mbay Ngom ma wàcc di ko nuyu ani Moussa ñoo ànd mag Moussa mii ñoo ànd góor gi rafetlu sunu ànd bi di ñu ànd ñu wàcc di ko nuyu mu yëg ni doomi Abdoulahi Guèye Alaaji Abdoulaye Guèye ak doomi Alaaji Amadou ñoo collaboré ni ànd di ñëw di ma nuyu si mu rafetlu ko ni nii de jekk na lool rafet na lool mu fàttali ko benn événement Ousmane Diagne
président Ousmane Diagne dafa am njaboot guñ ko dénkoon gu jigéen mu defe ko jigéenam ndax dañ ko yarloo yar ko jàngal ko ba foog naa nekkoon na secrétaire am beneen jarbaatam bu mu nekkal ci kër gi mu def yi fi kilifa jékki-jékki xam ni ñaari xale yi am na bët yu ñuy xoolante mu def enquête yëg ni loola la mu organiser mariage dem jëndi oto bu bees tàq nag pour décorer ko la mariée ci bis bi woo kilifay diine yi ci département bi yépp booba sama baay jóge na fi mais booba Serigne moo duggee fi nekk ñu daje nga paru ba ñu dajee ca jàkka ja ba honneur yi ñaan ak maye doo nga fi des nee na ñu séddoo ñaar yooyu yamale ko ci nga paro mag ñi yàlla ñu leen yàlla fayal yiw alxaaji Ibrahima Sakho ngi woon ci jàkka ji mu def si ñu ni ko lan Ibrahima Aïcha mu ni leen ngeen baal ma de mais dama yaakaar ni Alaaji Ëmmadu li mu liggéey ci xadra Seydil Xaaji Malick fii bu fi nekkoon dinañ ko jox cër mu ni te bu fi nekkoon kat dafa mel ni sëñ Modou Gueye ngi ci jàkka ji ñu ni ko waaw mu ni bu fi nekkoon mag sëñ Modou Gueye ci wetam la ñuy toog ci suufam mu ni leen ngeen jël teraanga ji yéen waa Ngaparou rek nag jël ko bàyyi waa département bi ñaaw na ginnaaw bu fi Amadou nekkoon dinañ ko ci jox cër dama bëggoon cëram ñu jox ko Serigne Modou Gueye bii gis nga mag ñi ni ñuy rafetal ñépp ni ko wax nga dëgg looloo rafet dañoo sunu xel ñu faayoon woo Serigne Modou Gueye jox ko cër ba gis nga bi muy àgg foofu maasawaay ñu ngi rek ndax booba ñun xam nañu ni bisu tey li ñuy waxtaane mooy ñaari mag ñooñu mais moom lu ko wax waaw lu ngeen di ree ñu ni ko ñun kat li ñu jaaxal mooy ñun li ñu nar a waxtaane ji lii nga ñuy jox ndekete yóbbal la ci dina joti nag démb wala bërki démb laa dem di seeti Haaj Mouhamadul Amin di ko ziyaare ji ñi ciy waxtaan ba ma ëgsi ba ñu ëgsi ci sëñ Modou Gueye mu wax gaynde ga nettali dal ni sama maam Daawuda Lëy man sama maam la ne mu ne ma maam Daawuda Lëy bi sama papa faatoo te ñu dénk fédération bi Serigne Modou Gueye daf fee ñëw ni ma Lamine ku yore fédération bi léegi ñu ni ko Serigne Modou Gueye moo ko yore mu ni Serigne Modou Gueye de amul chance ne mu ni ko maam loolu mooy lan mu ni Amadou daa amoon chance li taxoon mu réussir daa amoon gaynde général de guerre bu nekk ci wetam kenn du xalaat jëm ci Amadou lu mu bëgg bala koo joxañ mu mottali ko kenn yabu ko ndax Serigne Modou Gueye mi nekkoon ci wetam mu ne mais sëñ Modou Gueye amul ku mel noonu moo tax ma ne amul chance jarama Baye Modou Gueye kay ndak ñaloo ju jumbuur topp na mbay toppi doomam def na luy waru gan wallaay jarama Baye Modou Gueye kay ndak ñaloo sunu mag ñooñu lii ñu nu bàyyee nag ñoom ñaar ñooña ñun gaa yi la ñu donn ci ñoom la ñu wax sëriñ si ni leen yéen a donn cëriñ gi ñu di leen fi fekk si mais ñoo donn taalibe gi ne te taalibe gi ñu donn kat ñañu ko donnoo dañoo amoon fulla ba raw ci taalibe yi ñaanal leen ñu nit ñu raw ci ñi nga xam ne ñooy taalibe yi loolu la ñu bëgg ñu ciy woo waa Mbuur yépp
ci ñu fexe ba na mag ña góorgóorloo woon ba raw ca xadra sëriñ ba te ñooñ ba léegi mooy sunu xadra ñu góorgóorloo ba ñu nit ñu rawe fa noonu maa ngi jaajëfal nag mbokk yi nga xam ni yëpp teew si nañu dama am mbokk mu baax Xaar Njaay gis naa ko muy dugg si ak njabootam ba ma ñëwee yore daara ñoo fi daje mu yore daara booba sunuy daara dafa mel ni boobu la gënoon a neex ndax collaboration bi ñëw sa tool te kenn amul jumtuwaay yu mag il nous fallait collaborer nécessairement pour liggéey lépp laa la wax saa yi da ngay am mbaam te doo am machine moom moo am machine nga jël machine am boole sa mbaam bay boo pare noonu lañ daan liggéey ba mu yore léegi ay institut yal na yàlla jàpp ci yëpp gis naa ko mu dugg si jazaakallahu xayran di delluwaat di jaajëfal ñëpp nag ñëpp waaye surtout nag sama ñii nga xam ni ñoo fanee yam ci man dama leen wax ni fane ca tafsir ba la ma toppe di jaajëfal sama jigéen may soog maa ngi leen nuyu di la ziyaara xam naa nit ñi ñoo bëgg rek yow baax gi nga baax ba Tiwaawan nga may fekk wallaay ci tafsir bi te ba ca tëju tafsir ba mu nga fa yal na yàlla fay la yiw ba may jëkk woote lii maa ngi fàttaliku te booba dem naa la wax gaa yi chaise sax amu fa lii biñ koy door chaise sax daa am naan chaise sax amu fa kuy ñëw rek dimbalee moo indi basag boo fa mën a lal yàgg ñeneen ngeen toog fa bu ngeen di dem delloo moom saa buy ñëw day jënd basang bu rëy gu bees bu ko lalee bay ñibbi ñëw seet ma ba gis ma ni ma mu alim basang gaa ngi nii ni ma jàngal ma alam nashrah bi la sëñ Babacar jàngaloon ma ni ko insha allahu sharahallahu sadraki yal na ko yàlla fa yiw sama damay delluwaat waa ndox surtout nag kii gis nga kii c'est mon fils wallahi azim kii maa ko yàlla baax na daal yal na yàlla fa yiw waaye waat Tiwaawan gépp a ngi lay gërëm jërëjëf Baye te xadara ba la ñu jugee tey ci suba xam naa ko wallahi sagal nga nu yàlla na yàlla sagal yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp Baye toog nanu Serigne Abdoul Aziz Al Amine wax ci yow wax joo xam ni waaw bu ñu la xoolee suñu xel ci Serigne Abdoulaye dem yàlla na yàgg gëm nga ni ëttu Seydi El Hadji Malick xam-xam rek ka fa am wallaay waaye bu ñu waxee xam-xam nag bu sell la tax nuy wax wallaay boo xamante ni daray leneen xaju ci lu dul baax rek ak dëgg jërëjëf boo ñëwee ca xadara bu boo waxee rek sunu xel yëpp day dellu ci sunu maam Seydi El Hadji Malick wallaay tabaraka lay ñaanal yàlla nga am téeméer at ak ñaar jërë ngeen jëf Baye yàlla nga ci bokk amin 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 nga ñu bëgg Seydi El Hadji Malick wallaay bu yokkee yow yaa ko waral jërëjëf yàlla ñu ngi lay ñaanal foo ne yàlla nga faraw ñëpp jërëjëf Diop loolu rek lay ñaan ndax nit ñi yem wala xaar yaxti dabu xat sax waaw waaye wax li ngay wax waaw day transmettre directement ci sunu deret jazakumullah am na keneen ku lay wax loo ko Cheikh Wade xam naa ko yàlla nga gudd fan ci barki jërëjëf jazakallah jërëjëf jëf Diop waaw yàlla na ko yàlla def jërëjëf Diop bu ko defee ñu ngi koy jaajëfal di ko gërëm lool waa Ndox TV PMC TV NTA TV waaleykum salaam wa rahmatullah jërë ngeen jëf marhaban bismillah daara ji TV Mousdajar TV Mousdajar kañ la juddu gaay xanaa tey la juddu jàpp ci yàlla jàpp bu baax barke mag yi bu ko defee di gërëm ñëpp di leen jaajëfal di gërëm en Pape Sylla waa Sali yàlla fay leen yiw ndax nag ba mag ñay sos toolu sëñ Babacar ci yéen lañ ko sose woon de ren jii wax naa leen ko biñ koy door man leen bu ngeen ci jàppee dina réussir yéen ñëpp ngeen jàpp ci nag ba mu réussir fondation bi faaw kay ane Aminta maa ngi nuyoo di ziyaare
lay sant bu baax. jërëjëf. di la gërëm bu baax. jërëjëf. di la ñaanal li nga taxawee. yal na yàgg. allahumma amiin. sagal nga Mbour. sagal nga département Mbour. amiin. ñoom ñëpp ñu ngi nele. na yàlla fay leen yiw. Adja Maye Sow mu ne nag mu ngi lay ñaanal bu baax. waaw may de tabaarakallah. sa diggante moom xam na ni mu demee.